Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya di Bandung Badar. Badar. Jam dan ni? Jam dan. Alhamdulillah. Waalaikumsalam. Masya-Allah. Makan. Mende bagi. Sabar. Zain dia. Ñona sama kër ki ma andal teyal rek ta lay ndessa bon neex ñi mëna ko def Fatima Amadou mo suma xarit la mu ngi sey fa la ci Maris mo bëggul nga ñaanal mako Fatima Amadou doom bu jigen suma xarit la jëm wolé depuis Washington ñaanal mako baaba aljuma ñoo mu sañal way aljuma jiyena dakal aljuma yépp dina fekk ci tay mala ko rafet jambar cheikh modou fadal aljuma ñoo mu sañal ñex na way aljuma jiyena dakal ci aljuma Allahumma amin. Après Cheikh Amadou Ba ministre ñu ngi jëm ni nak ci DG Khalil Ndiaye bu Adja Ndiaye fa lañu jëm yow ni mo bax la la non waaw yes mon ami la la non waaw alcalde waaw alcalde baangi di nga arrière na alcalde bi gëna mëno arrière na civil yi waaw alcalde waxe di nga arrière Sele na yow na le señ mu séré ni damal yow damal tay señ bi dalay sét ak rosu ak mercedes c'est notre ami Khalil Ndiaye mais fal élégance nice filay taxo señ bi ci garé Señ Galas waaw Señ baangi fele buntu bele et camp wajina
Et quand vous êtes Mais Ibrahim, c'est Bibina. C'est la famille. Allez, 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 Madame pas d'élégance, mais l'indoroy. Mais ça c'est la famille. Néhounda il a l'air de. Néhounda il a l'air de. Travail de maman. Là il est là. Conseil de l'année. Là il me regarde. Ça c'est les jumeaux de... Wow, le lundi, il va me